بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل سر الفم في الشفتين واللسان، وجعل سر اليدين في الأصابع والبنان، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد صاحب البرهان وآله وأصحابه الذين أنصروا في السر والإعلان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا أيها المشاهدون والمشاهدات والمتابعون والمتابعات، نحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مبارك، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kon gannaaw ba nu sant yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, kon ñu ngi ñaan sunu ndaje mi itam yàlla na ko yàlla boole ca ndaje mi mu nangu. di baaloox ka baaloox ñëpp, di fekk képp ku ne ci ñun rek fa mu ne di ko wax assalaamu aleykum, que yàlla jàmmi yàlla wàcc ci yéen wa rahmatullahi taala wa barakatuh. di wax rek mu mel ni nu koy waxe saa su nekk, Seydina Limaam alayhi salaatu wassalaam daf ñoo jàngaloon inna diina nasiha, diine di laayante biir la. xamal nu diine lislaam moo xam mag nga moo xam ndaw nga, nee na yéen ñëpp yéen a yem ci diine ji, kon na ngeen di laayante biir ci seen biir. ndax yàlla subhanahu wa taala ba mu dogalee ay dogalam ca moom, wàccee na ay mbiram ca moom, waaye mu laaye biire nu ko ngir gi ñun tamit ñu mën koy laaye biir waa àddina. kon niki noonu ñu ngi nuyu ñëpp, waaye nag di ziyaare sunu xalifa Seydi Mouhamadul Muxtaar ibnu Seydina Mandione, di ko ñaanal yàlla na yàlla yokk man-manam, yokk kàttanam, woyafal yan wi bala mu naal ngir ga diine maamam ji de egg ca kaw, yàlla na ko yàlla defal lu raw njort. waaye noonu la ñuy wàccee ba ci njaboot gi yëpp. sunu baay Seydi Mouhamadul Amin jiite leen, ñu ngi koy ñaanal moom ak i rakkam ak njaboot gi ak yëpp ba ca sët yi, yàlla na leen yàlla dolli jàmm, defal leen ay teraanga, defal leen xéewal àdduna ak alaaxira. kon mu mel ni mu ko waxee rek, yàlla subhanahu wa taala wàcce na ay mbiram comme na mu ko daan defee ca démb. saa bu ko soobee rek mu dogal ay dogalam, nga xamante ni wàccee ga nga xamante ni wàccewaat naka kii di Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam ci aaxiru zaman. gis nga loolu dafa bokk ci ay mbiram. moo tax gis nga Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam amrul azam loolu la ko tuddee woon, waaw moo doon wax naan kalee leen, kaay leen, ñëw leen, dikka leen, jaa amrul azam. gis nga mbir mu màgg moom moo wàcce fii nga xamante ni moom mooy Afrique sowu jant. waaye mu mel ni ba tey Sénégal dañu kaa réere, lu ëpp si jullit ñi gis nga réere nañu ki nga xamante ni moom mooy Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. waaye mu mel ni yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam démb ca Màkka dafa doon defi toujours ay bishaara ci ña nga xamante ni noonu la yonent yi ko jiitu woon defe woon bishaara ci moom. gis nga yonent Yàlla Isa ba muy dem, gis nga bégaloon na xeetam ni leen am na kuy ñëw ku lay wax ismuhu, gis nga Ahmad lay tudd, dina ñëw, bu ñëwee na ngeen ko topp. noonu aussi la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem defoon bishaara bil mahdi ci ki nga xamee ni moom la ñu al mahdi yu. waxoon nañu koy, gis nga mahdi yu nag boo ko jëlee rek ci sens boo nga xamante ni dafa large, man nga wax ni mahdi yu ku nekk mën na ka ne. ndax gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee woon na ñi nga xamee ni ñoom ñooy xulafaa al arbaa, tuddee leen woon ay mahdi yu. moo tax mu doon wax naan alaykum
bi sunnati wa sunnati xulafaa rachidin al mahdiyin min baadi war na ci yéen ngeen topp sama sunna waaye ngeen topp sunna xulafaa al arbaa ñi nga xamante ni al mahdiyin lañu doon ay mahdiyu ci sama biir ci seen biir. waaye gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu soxla woon ca mahdiyu booba moom gis nga al mahdiyu la doon wax le mahdi te définir par un article arabe mais dafa am lu ca ne moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junj nañu bichaara nañu ci ki nga xamante ni moom mooy mahdi bi nga xamante ni moom moo war a feeñ ci axiru zaman waaye li ëpp ci nit ñi gis nga comprendre nu moo tax gis nga yàlla buy wax yaa ulul albaab lay wax bu ma demee bay wax man gis nga ulul albaab lay waxal moom mooy les gens doués d'intelligence ñi nga xamante ni dañuy xalaat di xellu nee na ñooñu laa amal affaire waaw yow moom ak waxaluma ak ña nga xamante ni kal am lañu dañoo mel ni que ay baahima balhum adallu sànku nunu waaw leneen na ñooñu aw mag ñoom affaire bu ma demee bay waxal damay waxal ñi nga xamee ni ñoom ñooy xellu ñoom ñooy borom xel yi moo tax gis ngeen bi sallallahu alayhi wa sallam junj nañu ko ci maintes reprises di nu xamal mahdi boobu kan la war a doon moo tax wax na ko laa tazaalu taifatun min ahlil arab doon na ko wax du denc waa ahlul arab yuxaadiluuna ala alxaq di xeex ci dëgg zahirina ila yawm alqiyam ba keroog bis penc fa nazala isa bnu mariam fa yaxulu amuruhum almahdi taal salli bina fa yaxulu la inna baxdukum amiru baxdin takrimatullahi li hazihi l umma ñaay du denc waa saw jant ñuy xeex zahirina ila yawm alqiyam ba bis penc taxaw nee na fa nazala mu daal dee wàcc nag isa bnu mariam ci àlla isa fa yaxulu amiruhum almahdi imaamul mahdi daal dee koy wax ni ka taal ñëwal salli bina nga jiitanu gis nga yonent Yàlla Isaa ni ka la déet fa yaxulu ni ka déet inna ba'dukum amiru ba'din takrimatullahi li hazihi l umma te képp ku ne ci yéen rek nee na jiit la ca moroom ndax yàlla subhanahu wa taala moo ko terale xeet wi junjee nañu lu mel noonu waxaat na ba tey kayfa antum ci yéen xaal na leen di fekk iza nazala ibnu mariam wa imaamukum minkum ci yan circonstance la leen di fekk bu yonent Yàlla Isa wàccaate fekk seen njiit mi ci seen biir kan mooy njiital jullit ñi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga mu ngay junj waxaat na ba tey ni inna min asraati saa gis nga doon nan ko wax tuluu shams min mahribiha moom mooy fenkaatu jant ba ca saw ba gaa yi yaakaar nañ ni jant wii la yàllay divisé fenkalaat ko ci saw ba noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy samsu sumus moom mooy jant yi feeñaatam ci saw bi loolu la ñuy junj waaye nekkul ni jant bii la ñuy indiwaat muy fenkalaat ko ci saw bi pour ñu mën a tukkalaat dina non waaye gis nga ba tey mu mel ni loolu doyul moo tax mu doon waxaat ba tey ci ay ahadis yu bari naan moom imaamul mahdi yu boobu ma leen di wax sax gis nga mu naan ismuhu ismi turam day moom mooy doon sama tur léeg-léeg mu naan ismuhu ka ismi léeg-léeg turam dafay mel ni que sama tur léeg-léeg sax mu naan kunyatuhu gis nga ko kunyat yi dàkkantalam dafay mel ni que sama dàkkantal waaye ba tey loolu xamuñu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi leen di junj fekk am na lu mu leen bëgg a wax bëgg leen xamal ni mahdi yu booba ñuy wax ndeke mooy Muhammad parce que li nu nëbboon jamono te xamuñu ko gis nga lu ëpp ci ahlul kasfi ñoom ñoo ko xamoon moo tax bi nga xamante ni loolu war na am xew-xew wa jot a am ca jamono jooja Baay alayhi salaatu wasalaam génn di wax ak àddina xamal leen ni Muhammadu minal bidihat aswada gis nga gaa yi dinoo dugg ci seeni xel wu doon seet nag ka nga xamante ni moom mooy sang ba moo tax ngay dégg libaas ñu ngi di ko wax naan sëriñ sa daa mëngu daa dugg xelwu di seeti Baay Laay booba ñii gis nañu ko nangu ñii gisuñu ko xamuñu ko waaye ñii gis nañu ko ba pare daal di bañ daal di lànk moo tax mu naan bëtub ki ñaan daan na mbéppeel mbaa borom réer waaye la ca yéeme mooy mu ne man dey dama yéem ki nu weddi
te muy moom weddi nañu ko moo tax ba mu ñëwee xamal la leen ni Mamadu ma doon nelaw wastayqaza Muhammadu ma doon nelaw yeewaat na Muhammadu shamsu sumuusi xattala fil mahribi Mamadu ma nga xamante ni moom mooy jante yi gis nga fenkaat na ca saw wala leen ko moo tax ma wax la ni la moom mooy shamsu sumuus mooy jante yi moom mooy baxarul buxuur géej yi moo nandaloon gaa yi moom mooy badrul buduur mooy weer yi lépp luy leer gis nga ci moom ngay tàmbalee ci moom nga rootee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax lu jar a bàyyi xel léegi nag moo tax ñi nga xamante ne ñoom ñooy nitu yàlla yi gis nga naanoon nañ ca leer yooyu nandaluñ na leen ci moo xam ca démb la moo xam ci tey ba ku nekk ñam caf ka boo nga xamante ni dem nga ba yaakaar ni sax la nga yor keneen yor lu ni mel moo tax nga koy dégg libaas ne di ko waxaat naan tànqal na ca soppe yaag bañ ya ba sax gis nga junni gis nga naan naanu ca leeram ya kon nit ak jinne woon na leen duniyaa ngir ñu jaamu rabbaani lii dana def waaye nag attention labal na ca leen na ci foore bu nuy firi boole seen torya la nuy firi wóoratul jaam ña ba njool man giñ ko seytaane lii mooy affaire bi nandal na gaa yi nandal ba ña nga xamante ni amaana dem nañu ba xaw a mel ni ko sàkku beew ràññeetunu ko ba ñu jiiñ ko xam njool ma moom Seydina Limaamu ni ab seytaane moo tax ma wax la ni la léegi ahlul kashfi libaas ñan la mu waxoon ni sëriñ sa daana nungu doon seeti bàyyi laay moo tax mën naa la jox exemple ki nga xamante ni moom mooy Ahmadou Kane doon ci delluwaat te suma fi ami dadrasin hajjamahu bi amrillahi inda kabirul ulama gis nga Ahmadou Kane fi sakkan waaye gis nga damay ñëw rek ki histoire ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Beydani bi nga xamante ni ñëw na nee na moom shérif la woon Seydina Muhammad mooy maamam ñëw na ci Sénégal dem ci këru diine yëpp ku nekk mu laaj la addiya maamam waaye gis nga bi mu ñëwee ci Seydina Isa teral ko mu xamal ni que man day dama ñëwoon pour jël ci sama addiya maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye xool la ko Seydina Isa tontu xamal ni que sa maam jooju ngay jël ci addiyaam mooy sama baay booba Abdoulaye Beydani jaaxle na ndax lim ko wax rëy na mu ne ko loolu naka la mën a nekkee Seydina Isa dugal ko ca biir xabru Seydina Limaamu bàyyi ko foofu pour mu siyaare maamam waaye gis nga Beydani nee na dama toog ba yàgg gis nga sama maam génn wax ak man làkk ma ci arab yu leer nañ naan man Abdoulaye Beydani man ñii may sama moo tax gis nga ba mu yéemoo ba génn ndeysaan ca la ko tagg bind ko bayitam yooyu naan kaan jiituka zaahiran yaa imaamallah man day ñëwoon naa ngir ziyaare si la yaa imaamallah yow ilimaanu yàlla ji lan laa namoon narju min rabbihi afwan wa ufraana ñëwoon naa ngir ga ziyaare googu ma lay ziyaare yaakaar naa ci am li nga xamante ni jéggaluk ki nga xamante ni moom mooy sama borom mu nekk nag fa man yarmi bi tarixika adan képp ko nga xamante ni tàbbi na ci sa ngir wii tàbbi na ci sa diini ji ëllëg yalhaa min rabbihi jannatan wa rayhaan nee na dana dajeeg boromam mu tàbbal ko aljana tàbbal ko ci xéewal yu màgg ya kon yow mii di sama maam mu ne ko fa diinu ko sa diine ji day fawqal adyaani kulliha fare na bépp diine kaw min fi yawmina haza min ajamin wa xurbaana moo xam li ko dalee fii ba fa nu jëm moo xam ci ajam ya ci ñu dul arab
ak ña nga xamante ne urbaan ay arab la waaye nag gis nga mu ni ko man xaala fii ka shay'an malhum képp ku la ngañ yow sama maam na xam ni baidan min rahmatillahi xusraana na xam ni sori na ak li nga xamante ni moom mooy yërmande yàlla te kooku perte na kon fa ummatuk naka sa xeet wi de faasat jiitu nan alal xalqi ci xeet yépp ndax ñoom gis na nuuruhum seen leer yooyu yéta la aussi ban wa sibyaana nee na mu ngay melxati ca seen xale ya ak ca seen mag gis nga sa maam Abdoulaye Baydaani gis nga lii la seede ci maam Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ndax kooka kon xam na lëncu na xam ki nga xamante ni aussi moom mooy Ceerno Yaxya Li yaakaar naa histoire am siiw na ndax Ceerno Yaxya Li la ko jaaxaloon moom mooy Seydina Limaamu li mu wax ni man maay Seydina Muhammad ma nekkoon ca Makkatal Mukarram mais moom yonent ak Seydina Isa ruuxu la jaaxalu ko woon moo tax nee na ba mu ko loolu dikkalee nee na mu tëju la ma la waxoon ci sëriñ sa daa mëngu moom aussi mëngu na tëju na moom Ceerno Yaxya Li nee na ma tëju guddig lëm tëdd sama borom wanuma dara deuxième jour wanul ma dara waaye gis nga sa troisième jour ba ñu wax ak moom xamal ni que boo bëggee xam mbirum góor googu demal ba fa nu ko denc nga siyaar ko Ceerno Yaxya Li nee na ma xëy sangu ba set sol sama yére parfum wu ba xeeñ dëkk mal jàmmalaay waaye nee na gis nga ba ma tegee sama tànk ca beeñ ba rek xaala li haatiful haatif ba wax ak moom mu ngay dégg luy wax ak moom te gisu ko moom Ceerno Yaxya Li lan la ko wax naan kan daxalta tabbi nga ardan biha xayrul wara du fi na tabbi nga ci suuf soo nga xamee ni gën ci mbindéef la tëdd nee na mu ni mu répété waat ko Ceerno Yaxya Li mu ni naam mu ni ko daxalta tabbi nga ardan biha xayrul wara du fi na gën ci mbindéef la tëdd moo tax ndeysaan moom tam ba mu génnee mu naan sa billaahi kon maa ngi waat ci yàlla wallaahi maa ngi waataat ci yàlla wal amlaaki maa ngi waat ci malayka yi wal kutubi ak téere yi naan kan daan si xittu maa ngi seede ne rawdatu naa rawdu bi nee na kal Makka wal Madina dafa mel ni ka Makkatal Mukarram ak Madinatul Munawwara kon ba xam ngeen kii may way mooy yoneen bi Seydina Limaamul Mahdi mooy yoneen bi li muy wax ji donc lii lañu doon nëbb ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa ahlul kashfi moo tax ña ko gis-gis nga nangu nanu ko ña ko gisuñu ko sunu boroom nëbb na leen ko waaye ña nga xamante ni ñoom gis nañu ko xam na ni leen leen doon nëbb ndeke Mahdi mooy Muhammadu wax ji yëpp lii la moo tax yàlla na yàlla defal jàmm yàlla na ko yàlla defal muy suñu muur ndax itam jot na Sénégal xam ni yàlla am na lu mu def ci sawu jant bi def na fi mbiram te loolu la yàlla dogal moo ko waxal boppam man may def lu ma neex faalun li ma yurit te daan naa ko wax la mu waxoon ni képp koo nga xamante ni dugg nga ci biir suuf dana lu ko laaj yàlla ko waxoon fala nasalanna allazina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin yàlla ne dina laaj ñi nga xamee ni ñoom laa yebaloon ci ñoom ay ndaw waaye dinaa taxawal ndaw la laaj kët ndax la ma ko joxoon jotal nag moo tax Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bi mu waxee ba terminé waa ji la wax wa maa la rasul illa balaagul mubiin waa naa bala warul ci ndawal yàlla lu dul mu jotal te man Limaamu day jotal la moo tax bëgguñu guddal ñu ngi ñaan rek comme niñ ko daan defe saa su ne yàlla na yàlla defal digg topp defal nu xéewal yi nga xamante ni moom moo feeñ ci Sénégal muy feeñu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ak bépp nit yàlla bu fi ne ñu muurloo ko waaye nag ñu jariñoo ko bu ko defee àddina sëpp am jàmm Sénégal am jàmm fépp fu jullit yow yàlla fa yàlla doole jàmm
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وداعين بدعوته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.